mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafa yëngu Baye Moussa tey bii saraat lan la jox ma loxo nii nga may nuyoo bay dama tettal la ko dañu woo dañoo wax dañu woo te dafa tàng dafa tàng namu naa la nam naa dama na raw fii da ëpp ci loo nekk ci lu ma nekkoon temps heure bu ma lay gis la ilaha illallah yow lan la la ilaha la hawla wala yàlla mu dee samay ma bay waaw wuy ma doo si ko xool ma خدي عنك ذاك خدي عنك ذاك خدي عنك ذاك waaw doo mu wuyu fii wax na xale ñu bàyyi seen rajo yooyu ñuy fay wax ne ñu fay ko dafa tàng tamit nag day boole di nekk yaa ngi gën a xam mais naka tàngaay bi am ñu ngi ànd ak moom looloo tax sax ma tëj butik xale yi ñëw na Sénégal boo bëgg jaay tàngoor bu woor ba waxtu bi dañu dem si ay plage am piscine loolu la dañu dem di taxawaalu dañuy lu nekk dañu ko def waaw mais Moussa sama papa moo yónni woon wax na dëgg lu ma waxati ndugu laa doon jël waaw ndugg de moom lee naa ko def lee naa ko def ñu dem di togg rek affaire saf saf waaw da nga wax di dem si togg kay xeex sax dina dem si togg te du ko tay yow mii da ngay feem waxat rek soxla naa machine boobu laaj kaani vinaigre moutarde yooyu yëpp Mahfouz waxaytu fii la ka hay na rajo Mahfouz fayil sa rajo bi nit yi dañu tàngoor wuy ma danga may wuy nag ba pare doo ngay wax ak Mahfouz sama jarbaat bi moom bu ñëw rek rajo bi dafa yokk te loolu lépp noonu loolu am na xeer xam nga léegi waxtu bi dafa tàng nit yi ñëwul man maa ngi toog fii di xool xibaar bu mu mën a jàpp tey gisuma kenn ku morom waaye boutique bi xam naa boo demee ba 5 heures ay 3 heures 5 heures yooyu rek boo jaar rek dina ko ci daa ma bëgg nga déglu ma bu baax yaa may dégg li lay jox noonu bul nga bind ci kaay bi de dana ko bind kii sa papa yow danga maa fàtte xanaa si ren ñun xamuma ma xam naa rek xoolal diglu ma xaalis bi jox ma ko ndugul sa xaalis lay jóge est-ce que yaa may dégg léegi loolu sa papa dafa wax naa ko bind déggoo dina wax xanaa yow sa xaalisu bopp la xaalis bi ma lay wax envoyé ma wala mënul nekk am yow danga naa dinaa la ko envoyé dinaa la ko envoyé dama xoolal maa ngi def mu kër xarit bi laaj su ma tourné te defoo loolu man ak yow xale bi su ma ko méthode bi su ma ñibbi gànnaar du ma yóbbaale mbiskit
daal di baal calcul bi te nga wax ak man. suma marchandise bu ma ko yoroo du ma ko calcul. yow Abdoulaye lan nga bëgg. calcul secret. waxal la ok naa. damaa ñëw ngir ñu waxtaan man ak yow. nit ak nit. da nga gis fi bàyyi. non dama laa wax rek. naar koñ bi laa bëgg ñu waxtaan ci. xam nga yow sama nit nga te danoo yàgg. ah loolu nit nag ba la joxee cër. fonk la xam yaay kan da nga ko delloo cër boobu. loolu waaw loolu dëgg la. ma bëgg nag. yow ba nga ñëwee Sénégal ba léegi man a jaw la woon. 84. yàgg na kon xam nga ne kon yàgg na. loolu yàgg ma bëgg nag koñ bi dama ko bëgg a téye. amee. yow te mun ma ci ànd ak ma sàmm mun ma ci ànd ak ma dem ba yow mi laa ci bëgg a amee. ah loolu moom dina sa sawar. te naan. koñ bi mi ngi bëgg a yàqu. te ba lay yàqu nag ma taxaw teg samay tànk ne que lii du yàqu. yow nag doo wax dama doo toog seen kër waxal wax bu kii. koñ bi yàqu-yàqu yi. ak défaut bi laa bëgg a defar. waaw loolu moom boo ko bëggee dina si ànd ak yow. xamuma nag noo ko bëgg a tracer plan. ni ma ko bëggee mooy bandi yi bari nañ ci koñ bi. def ko te ñaaw te fi bari nañ ci koñ bi. am na ñoo dëkk si ginnaaw. am na ñoo xam si nag dañuy bàyyi ba ñëpp tëdd ñuy jóg di dugg ci néeg jàmbur yi. ñoom maamu. waaw kay. maamu. kooku wax nan ma ko. beneen bi tegu mooy jéeg ji fi nekk di def mbaxalu ba tëj yeeg mbaxalu ngoon yi laa bëgg mu def. xale yi ñoom ndey xaar boobu. léegi nag dama bëgg na nga jàppal ma ci liggéey bi mu yomb. xam nga loolu bale nga ko tàmbali. xam nga doomu Souleymane boobu. doomu Souleymane waaw. xale boobu barke Demba de fii la jàpp léegi mag yi bu juddee sa jàkk dafay bañoon day jëm mu def ko tënk. mu def loolu moom. si biir jàkk bi da ko dugal tey mu dalee imam mu piqué crise. lay wax teg noonu. du barkee ca àll bala. mi ngi noonu. jàkk ji ak bal bi mun tànd. barke Demba maa ngi romb ma naa ma naar sa xas yaa xasaw boo xaw ma leen dulaa boo xaw. ma xoolal di. xam nga di wax la. nar maa yow doo laaw. xam nga loolu baaxul man xam nga dina suma dafa dinaa dund. moo ma jaaxal. léegi daal koñ baa ngi nii yaa ngi nii maa ngi nii bugguma ci benn coow. xam nga loolu am na ñoo xamante jeg yoo xamante ne bu ñu ñëw fii indi wuti dépense. waaw xam nga dañu ma wax. naar yàq ma ne bëgg naa sax bu fekkee mën nga ma jox saako ceeb bi dong dawlin. waaw jox ma kaani poobar. waaw laaj après nga kaani. naa nga jox leen ko yow. da nga leen ko jox. damay laaj ba xam da nga leen ko jox. bi ma leen di jox lu tax ma leen ko jox. la ilaha illallah muhammad rasulullah. après nga kaani. waxuma ne dama kaani di. loolu dama wax proposition. waaye defoo ko. après doomam mu ñëw encore. suñu yaay wax ne léegi nee na. après nga jox ko kaani bi. mu wax ko sa yaay mu bëgg encore yow ma kaani ko encore. loolu xalaatuma ko. loolu baaxul si koñ. baaxul ci koñ moo tax na mu ñëw ci yow ko nangu. déedéet. doomu Ndumbe Njaay ba xamu na. xam na boo Ndumbe xam naa ko. xam nga ku nekk baayam. ku nekk baayam. da nga yaakaar ne Abdoulaye Ngom moo ko jur. mukk. naar. jardinier boobu wuyu ma. man bëgguma bari ñu ngi nekk bëgguma nga dugg ci gàm boobu. ay doomu biir rek dañu. naar. naar maa ko gis. naar. yow xamu doo Abdoulaye koñ bi mën na ko régler. léegi nag naar takk-takk yooyu. laa bëgg raxas ba mu set wicc. indi ci koñ bi loo xam ne lu bees tàkk la. loolu la bëgg na. kenn du taxawaale. dégg nga kenn du jaay sa bopp. timis nelaw. timis sax teel na. en tout cas bëgguma kenn ko taxaw def ñaaw téef. bu fekkee ne ma nga ma cee jàppale. acca bisimilah. ndax waa koñ bépp boo ne man mi la dénk koñ bi. jot na nga wax tànnaak ñu. dégg lu ma la. ñëpp man la dénk koñ bi. ah voilà bu dee kii loolu jeex na. dégg nga li wala fa Njaay wax da sotti am borom. waaw. mais ren ne am nga yow. yaa sans bras droit. bu la neexee nga. fu mu mënta dem yónni naa. bu la neexee ma nekk sa bras gauche encore. jeex na kon nag. nekk sa bras avant ak sa bras arrière. en tout cas nii ma la ko waxee. na nga ko jàpp noonu. loolu jàpp naa ko bu yàgg. dégg nga ba nga ko xalat sa kër xam ne bu nga ñëw jàpp na. yoro fekkee loo gis pointeur. ordinateur. jeex na. carrément capteur. yow dégg nu ma la. Abdoulaye suma wàññi. sama xarit bi. léegi daal maa ngi dem. da nga saay da nga waaye après on va vers. yow yaa mën a dugg. on va vers Abdoulaye de bandi murasu yu mu naatu. wallahi la wala bandi. Abdoulaye amoon na doom bu yàgg sax waaye léegi xam naa fàtte na ko. xale bu dey sam xale bu ñaaw maa ngi lay tali comme bu. nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi
ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baay Musa Boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafay yëngu Baay Musa